jërë ngeen jëf ku doon laajte Faly Ngoye ngi Pape jox ma ko ci observateur indil ma ko ci Walfadjri indil ma ko ci populaire indil ma ko ci indil ma direct info tegaat ci encore journal bi nga xam ne moo di populaire téye ko foofu mu di kan Abdoulaye Wade njiit réewu Sénégal ba woon gannaaw ba ñu jàppee doom ji ab diir moom Abdoulaye Wade xamul ci li doom ji nekk nit ñi xamuñu nan la ko jàppee Abdoulaye Wade wax na yëkkati nay kaddu fan la yëkkate yooyu la kaddu yéen kaay nañu ma nga yëkkatee kaddu yooyu ca diwaanu Abidjan ca Côte d'Ivoire la yëkkate yooyu la kaddu waddoo ki kaddoom ñu doole ko observateur la mu fa wax nee na Karim Wade nañu ko may jàmm deful dara donte am na lu ñu koy toppee li ko dal jamono ji li ko sonal mooy li mu doon koo xamante ne ji papam njiitu réew la woon loolee rek muy délit bi ñu mën a toppee Karim Wade ne amu ci sikki sàkk bés ngi ci bési danañ ne Karim Wade sa ginnaaw ba ndang dara defoo ko ndax moom xam na ne deful dara Abdoulaye Wade yéenekaay bi nañu ca Dubaï nag lu ubbi cabinet nag de consultance leneen loolu observateur xëy nañu ko wax te mu nangoo ci Abdoulaye Wade moo di li mu ne moom Wade dafa namm waa Sénégal Walfadjri xëy dellu si wat ci Abdoulaye Wade ak li ñu def doom ji ak la mu ca wax nee na Karim Wade lenn rek la def mooy li ma doon bàyyee man Abdoulaye Wade te doonoon jiitu réewum Sénégal ba tey Walfadjri dem ca ba jeex gën cee sori ak lu aju ci li Abdoulaye Wade ne nan la ñu mën a tuumaale nit ne dafa jël lu toll ci juróom-ñaar téeméeri milliards boobu ba léegi dara ci ay preuve amoo ko Wade ba tey ci journal bii di Walfadjri muy xam le ne loolee dañuy sonal seen bopp rek mais dara kon duñu ci gis Abdoulaye Wade ne dina ñëw Sénégal li ñu fi am ne xaalis mu daal di koy récupérer téyel ko boppam ñu dem ci populaire fekkaat ko fa moom Abdoulaye Wade ak leneen loolu yëkkati na ko ci kaddu journal bi nañu defante bi door na ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall ci Abidjan la Abdoulaye Wade tàmbali kaddu di ko joor direct info nag ci dellu siwaat moom it xëy ñu xamal loolee mu di lan lu aju ci Karim Wade mi nga xam ne Abdoulaye Wade ma ngi koy setal nee na li ma doon bàyyam rek la ñu koy toppee ndax ñëwoon naa njiitu réew nañu ko bàyyi mu dem yoonam ne preuve du ñu ko gis ci le quotidien Abdoulaye Wade ne Macky Sall na génnee preuve yi bu dee toll na leen noonee nañu génnee rajo beeg télé bi teg ko génnee li ñu toppee Karim Wade ne lii mooy firndeel ne li ñu koy toppee moo ko sàcc enquête ne kay nañu Abdoulaye Wade invité na doom ja ci Abidjan mu di Karim Wade waaye ci populaire Seydou Gueye mi nga xam ne moo amee kaddu APR Seydou Gueye mi nga xamante ne ji moo amee kaddu gouvernement bi moom Seydou Gueye taxul sax di xaar yekk na Abdoulaye Wade lu mel ne xeme ndax nee na Abdoulaye Wade ak li mu def dafa tegu rek ci lañ ko xamee woon nit ko xamante ne ji day wër di jébaane di wër di sos ak di wër di tuumaalate loo xam ne tegul fenn Seydou Gueye yemu ca ndax nee na moom Abdoulaye Wade bu amee jotug di wër àdduna ñun amuñ jotug nekk di yàq deru kenn populaire nañu ca palais de la République ña ngay ñaawlu Abdoulaye Wade ak li mu bëgg a doon juge ba noppi bëgg a doon avocat doom ji loola ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu yam ña nekk ca kaso ba ñi seeni mbir féete boor moo di kan Aziz Diop ak kan Aïda Diong yéen kay wi di populaire nañu ñoom ñaar ñëpp kon am nañu mandat dépôt ña nga kon yóbbu quotidien nañu kenn ka di Aïda Diong de hiver bi moom dana tàng jër ci moom ndax ma nga ca kaso camp pénal lañu leen di toppee yéen kay bi nañu boo ko xaymaa toll na ci ñaar fukki milliards yoo xamante ne dinañu ay njuuj njaaj la woon ci ay marché ki yu mel noonu leneen ci lay wax mu di lan wàllu lamb ak sunu lamb mi xëy dikk ñun du sunu lamb sax Pape dolli ci téléspectateurs yi tous les sports ma ngoog gala bi nga xam ne ANPS doon nañu ko amal doon tànn tàggat ñi yëngu ci wàllu tàggat yaram te gën a xarañ ci réew mi sunu lamb nañu yëf yi nii la demee jàpp leen bu lamb ka nga xamante ne ji moom li ñu jiital moo amee kon gaynde d'or award bi moo di kan Triple S doomi Double Less di Balla Gaye 2 moom li ñu jiital Malick Niang moo ca topp beneen journal bu xëy moom complet di tous les sports yéen kaay bi xëy dikk ñun ci ñi nga xamante ne ji ñoom la waa ANPS fal benn bokk na ci Moussa Sow bokk na ci Balla Gaye 2 bokk na ci nga xam ne moo di Kassé Anne bokk na ci football kat bii di Fidèle journal bi nañu ñii kon la ñu tànn ñu dem ci wa sport xool yi kan la ñuy def ballon d'or européen yéen kaay bi nañu am na lenn lu jot a feeñ ci li nga xam ne vote baak noonu lay demee da koo xëy mandargal moom waa sport lan ak lan la yéen kaay bi nañu jàpp leen lu aju ci sa xëy yi nga xam ne noonu la ñuy tànnee Cristiano Ronaldo la ñu jiital keneen koo xam ne teg nañu ko ca moo di kii di Lionel Messi ndax moom am na 24% ka ca topp moo di Franck Ribéry doomu France yéen kaay bi nañu bu ñu sàgganul ballon d'or européen nii la nar a tëddee tëral leen wàllu tàggat yaram te fekk leen ma ci soleil ñu xooli pose première pierre bañ doon def ca kaay lan lañ fa doon tabax yéen kaay bi nañu bokk na ci benn barrage hydroélectrique boo xamante ne ji njoxtu nañ ne bu fekkente ne taxaw na OMVS moom danañ ci bànneexu observateur dañu waaye yëf yi am na lu cay ñuul mu di pose première pierre boobee ndax ñaari ndaw yi Sénégal la nga fa woon ñoo xam ne Sénégal lañ fa teewaloon bokk na ci Moustapha Diakhaté mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bokk na ci ki nga xamante ne ji moo di Mbaye Ndiaye yéen kaay bi ñu garde corps yu Ibrahima Boubacar Keïta chef sécurité ba dañu leen fa malmené sonal leen fa toroxal leen fa mujj gi Ibrahima Boubacar Keïta mu mujj jul kaddu gi naan leen lii ngeen def ni tegu leen ko fenn dafay feeñal seenu cuune te xam leen ne lu ngeen def nag réew Mali la ñu koy xoole ñu xooli leneen ci feneen mu di lan ci direct info ak lu doy waar démb la am ci diwaanu Yoff boo de station ba foofee direct info na ñoom oto njiitu limousine ba moom moo paan laaj ba nag mooy njiitum réew mu otom di paan moom fu réew ma jëm jërë ngeen jëf